dal leen jàmm seen chaîne YouTube li ko xamante secret di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu ko njëkk jot yàlla yàlla def jàmm. mel nga forote sa ndig bam tooy ak diw olive wala nga forote ko garisu xar bam tooy nga jël der boobu tàgg ko ci sa ndig. karaw yooyu dafa am ay liquide yu ko yàlla defaraale liquide yooyu dañuy am benn matière bu ciy bàyyi ko benn xeet dugg ci biir sidit yooyee defar ko. kon garis sa xar lu ci baax la nañ ci bàyyi xel. am na ci ay composé mooy dangay wut gareesu xar lu tolloog benn kaasu ci gareesu xar nga sotti ci marmet teg ko ci gaz wala taal wala cin ba mu ruy nga jël kuddu xorom pole gu mokk gu ndaw sotti ci jël kuddu xorom gu mokk nga sotti ci jël ñaari kuddi diwu olive ba ñett nga sotti ci wala nga wut ñaari kuddu diwu olive ak ñaari kuddu ci diw koko nga sotti ci jaxase bam ci nga tegg bam sedd nga def ci sa pomade di ko forotewu suba ngoon tàmbali forote ndigg yépp ak tànk yi. bokk na ci lay fej neer yooyu nga forotewu ak diwu olive tàmbale ci ndigg li ba ci ron tànk yi ba ci ndëggu yi nga jël xobu poftan lal ko ci suuf sol ay kawas fanaanoo wala ilaa boog boo xëy suba nga forote bam tooy nga jël xobi poftan lal ci suuf tànk bi yendoo ko. waaye doo ca yam de dangay wut xasam ngéejaan nga jël ci benn xas kepp nga def ko ci baxalukaay nga def ci 1 litre baxal ko bam ñor nga xen ko am set di ko naan kaas suba ngoon bu jeexee nga baxalaat tàng moom ku koy faj danga ko ci boole moom xasum ngéejaan moomu. baneen ba ca topp mooy ngay togg laaxu salaan bokk na ci li gën a mën a faj tànk yu metti yu bàyyi ko ci wàllu sadit. waxuma na tànk yu metti yoo xam ne problème mu suukar la. bu dee problème mu suukar moom wutal xobu poftan rek say tànk buy metti nga xool ba xam ne suukar a ko waral wutal xobu poftan di ko laal ci suufu tànk bi booy tëdd te nga baxal xobi laurier di ko naan ak di jëfandikoo kànja. bu dee tànk yu metti nag nga xam ne problème mu neer la moom del togg laaxu salaan mooy jëlal ci ab sëqal ci xobi salaan yi wala ci bant salaan yi def ci cin def ci loola doy ab laax baxal ba mu baax nga xent ba mu set nga jël sànqal nga laax boo noppee di jëfandikoo laax boobu lu baax ci tànk yu metti la. nañ ko bàyyi xel. bokk na ci liy faj wàllu tànk yi metti yooyu bàyyi ko ci sadiid yooyu mooy supp yeelu xaru gannaaw surtout tànk ginnaaw. sallallaahu wa sallama alayhi llaahu fil ali wa sahbi wa man walaahu jàngale woon na ko surtout ci jigéen ñi seen problème mu sadiitu tànk yooyu nga xam ne day jàpp pooj bi wàcc ci suuf nañu jël yeeri xal suñ mënee am xar nag yépp xar la waaye xarum sàmm ca gën. yeele ginnaaw yooyee nañ koy supp di ko jëfandikoo supp boo nag waxuñ ne lu ne nga def ko ci jimboog lu ne déedéet toggal bam ñor boo koy togg sax bu la neexee nga wut benn xasum wén benn xas ak takkub xasum kel toggaale ko lu baax ci tànk yu met la waaye lu baax la ci jafe-jafe sadid yooyu nañ ko bàyyi xel. naxoon tamit xar tànki ginnaaw ya la féete ginnaaw ndawal googee tamit di ko lekk lu baax ci ay tànk yu metti la. waaye nag rawat na garisu xar goo xam ne ca geen ga la xar geen gi ci ginnaaw buñ ko feesee garis ga fay nekk moom tamit di ko def pomade di ko forootewu ci ay ndigg ak ci ay tànk yu metti ci jafe-jafe sadit bokk ci yi gën a mën a faj neer. naka noonu tamit zanamu naaq maanaam li ñuy tuddee giléem jegeñ bi ci kaw garis googu ne foofu tamit bokk na ci yi faj neer nga di ko foroote woo lu ci baax la. waaye bokk na ca nga am fenugrec mooy li ñuy tuddee xulba nga xam ne danga koy def sunguf soosu dangay wut diw olive nga gaase ko mooy nga tooyale ko di ko foroote ci sa ndigg boo noppee jël deru xar boobu takk ko ci wala nga jël loo ko mën a takkee bokk na ci yi faj ndigg luy metti tànk yu metti jafe-jafe sadid. bu dee ci wàllu ndawal yi ndawal gi gën a baax ci ñi amee neer sciatique problème mu sadid mooy jafe-jafe sadid wala yax mooy ndawal ak lëg. yàlla bindul dara bàyyi ko noonu lu mu bind rek dafa am xikam bu tax mooy xam-xam bu ca nekk bu mu jàngal doomu aadama ngir mu mën koo jëfandikoo.
kon ndawal yooyu ndawal gi ci gën mooy ndawal ak lëg. lu ko gën ci ndawale ci wàllu jafe-jafe sadiit muy neer bariwut. lu ko gën ci tawati baat yi put muy guwaatar bariwut, te togg bam ñor nga lekk dong la nag. waaye rawat na garees ak lëg nga amee ko fekk yaa ngi amee neer nga ko cay foroote day wér. waaw dundat yooyu yàlla bindu leen rek noonu, dafa am lu mu ca denc. dundat bu nekk am na lu mu baaxle loo xam ne nit a ko tax a jóg, lum spécial mooy loo xam da koo jagoo moom kese dara fekk ko ci. noonu nga koy fekk ci ñoom kaña ñoom siñeel yëpp te ñu ne dem ba dépassé ko ne duñ ko lekk. te moo day dangay gis koo xam du lekk kaña waaye poti jën yi moom yëpp lay lekk, poti sardin yi lépp lay lekk. mboolem lu ñuy kaske muy xeeti saucisson yeeg ñoom seen day lekk rek, waaye kaña moom du ko lekk. te moo ne kaña day dara teewu koo dagan ak lu mën a lekk. te kaña tamit ñu bari nag dëkk gi muy dëkk ci foos yi mooy tax duñ ko def. fekk kaña lekkul ay dem àll, kaña fu sedd lay wër, day gas foos yi ci suuf wala ci wanag yi ci biir ngir wut lu sedd, waaye lekkul ay yooyu fa ne de. loolu ginaax yu ñuul yi ñoo koy lekk. moo ne ginaar gën a salte kaña fopp. ginaaram day lekk sobe mais kaña du lekk sobe, dafay dëkk nag moom ngir tàmm ab seddaay lay wër ak fu mu dallu ba guddi mu mën a génn. waaye ginaar moom ci sobe la dëkk. ginaar day lekk ay dem àll, jalaala la ci jalaala yi lañ ko boole, waaye teewu nit ñaa ngi koy lekk de ak doole. mboolem yi ñuy liggéey yëpp di ko tëj nit ñi dañ koy lekk, waaye boo nee kaña ñu bañ. te moo ne kaña day lu ko gën ci tension bariwut, te moom dafa baaxle pancréas, moom la baaxle gàddaam bi segg suukar seeg xorom si cër boobu nga xam ne ba paanee nit ki am jabet, moom la kaña baaxle. ndawal gépp a baax nag mais looloo ci raw. nga ñëw ci siñeel, moom dafa baaxle wàllu res. ngay lekk siñeel am jafe-jafe foie, xeeti tawat hépatique yii A beeg B beeg C beeg ci yam doo ko gis ndax resam woo mu baaxle ak la ci ajuwaat lépp muy der ba muy ndawal ga. waaye dafa moom res la baaxle torop. waaw lekk siñeel ba sa biir fees ñu ne kii ka tawati biir a ko rey, duñ ko miin de néew mën a amut ndax lu amut waaye nag li muy am doo ko gis lu bëgg na gën a bare. kon yooyu yàlla bindu leen bàyyi loolu moo nekk ci ndundat yëpp ba ci mbëtt ak yëpp. waaw bu ci nekk soo waxee la tax xikam ba ca nekk wala la ca nekk ci xam-xam ci lu nit mën a jëfandikoo ñëpp danaan xam ma ko woon te ba biseen ñu ngi koy bàyyi muy jàll. waaw mbëtt noonu la mel, tey barwaane lu ñuy jàmbat ci kër yi te mën na koo dindi. ci jigéen ñi te am doom la même chose. waaw ci góor ñi tële naka si kasaalik te ñu ci bari xalaatuñ ko lekk. waaye pot ya ñuy kas tubaab bi di ko liggéey ñu koy jaay ci jaayukaay yi moom nit ñi dañuy dóor rek. waaw nit ñi dañuy lekk beurre saucisson poti sardin yi poti ndawal yi ak xeet yooyu noonu, waaye duñ lekk kaña duñ lekk siñeel duñ lekk mbët. mais loolu ndawal yooyu nga xam ne yàlla ko bind ngir doomu aadama man koo jariñoo, soo fi bàyyee tamit da ngay lekk lu ko yées. kon ki bëgg a wér moo war a xam li mu war a dundee mu dem dunde ko. wàllu neer yooyu muy tawat yooyu moom foofu laa koy tëj, des na ñu bari nag waaye loolu defe naa doy na ci sëkk.